تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذروا تمتعوا فسوف يعلموا ما قرية إلا معلم تسبق من أمها وما يستأخر وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي ملائكة loolu jarul kenn di koy def jarul kenn di yàq deru nit ki ngir alal ba tey mu ngi lay naan wa yamuru bil maxrufi su ngeen di digle nang leen digle lu baax te sa doom sax soo ko doon tere ne ko yow bàyyi li ngay def utal ko li mu jàpp waaye utaloo nit ki li mu jàpp mu ngi ci li mu ne nga ne danga koy tere ci li mu nekk te li mu nekk lu baax la lu mu nekk njub la lim nekk ragal yàlla la nga waroon ko ci doole ba pare di ko ci tayalloo wala nga war ko jiital ba pare di koy faqasal kon nit ki soo koy digal ko lu baax soo koy tere na nga ko tere wayan xaa anil munkari mu ne booy tere nit ki tere ko lu bon mooy comme am na benn série bi ma dégg ñu ne day daw ci biir dëkk bi maanaam série boobu noonu ñu ngi naan warul daw warul am jikko yiñ ci wone dafa ñaaw série bi am na lu ko jiitu avant ñuy wax ci série bi nañu wax kenn ku ne na wét bal insaan ala nafsi basiratu ku nekk xam nga sa bopp nañu xool ñun jikko yi ñu yor bu fekkee ne moom méngoo série bi ñu xam ne ñun nekkuñ ci jub waaye li ñu nekkoon suñu demee ba fësal loolu ci biir écran ana kersa ana njub ana ragal yàlla léegi nit ñi boo dem nañ ba léegi booy génne sa kër sax yow da ngay naan auzu billahi mina seytaan rajim da ngay tase xale bu jigéen boo xam ne mu ngi sol loo xam ne wallahi bëri na xale bu jigéen bu lay naan sama bopp bi day métti sama biir bi day métti sama wet bi day métti lu ma yaakaar day tas lu ma commencé du yegg luñ ma digal luñ ma dig rek bu ma ci defee sama xel ñàkk ko dara waralu ko lu dul cat kon loolu na ngeen ci bàyyi xel parce que li ñuy sol moo tax ñoom ñu ngi sol loo xam ne bët rek dafa doy waar làmmiñ dafa doy waar bu yeboo ko mun de na nga bind 114 waaye laaw yaxsimuka mina naasi jour yi dimanche boole ko sungu fu xëy di koy sangu bu dul loolu ñoom ñëpp feebar yi leen di dal ñoo ko teg seen bopp parce que ngir lan sol ko bu bon ak jikko yu bon kon yooyu nañ ci bàyyi xel mu ngi naan boo demee ci alxuraan mu ngi lay naan wala siri maa ngi géñ ci jamono yàllaay géñ de te jamono jii àdduna na ngeen xam ne warkat la fenkat la te ku ne xel la am na benn waay boo xam ne dafa jàngoon boo am xam-xam yépp ñëw kër maam ji ne ko pare nga mu ne ko waaw mu ne ko des na kaay ma yónni la ci cël bi mu dem toog ci yoon bi si sele bi taxaw foofu maam ji ne ko ku la romb rek wax ma kii moo la romb te lu fa xew rek bàyyi ci xel waa ji ne ko waaw waa ji ñëw taxaw ci sele bi yoon bi bi mu taxaw ci yoon bi noonu am bi kim njëkk a gis benn xale bu jigéen bi la mu ñëw ne xale bu jigéen bi man dama laa bëgg xale bu jigéen bi ne ko waa d'accord naa waaye balaa maa nangu ànd ak yow faaw nga teg ma sa loxo mu dal sama mbagg mu ne ko waa bismillah xale bu jigéen bi ñëw bu waa ji dawee ba bugg koo teg loxo rek xale bu jigéen bi dellu ginnaaw su demee ba bugg koo jege xale bu jigéen bi daw ba sori ko du ko gisaat waaye ni mu koy dàqee yépp mu ngi romb benn tool bi mu njëkk a romb mu ngi doon tool boo xam ne tool la bu riis maanaam boo xam ne amul dara ci ñax amul dara ci ñax te tool baa ngi am benn nag bu weex boo xam ne nag baa ngi suur këll mu continuer dem ba ci kanam gis beneen tool boo xam ne mu ngi gis benn nag bu fa nekk nag bu xonq waaye nag bi li muy xonq yëpp fi mu nekk mu ngi naat waaye nag bi dafa jeex tàkk mu ñëw bi mu dawee ba sonn mënul jot xale bu jigéen bi mu ñëw mu ne maam man de bi ma taxaw fee benn xale bu jigéen laa gis dama ko ne dama la bëgg mu ne balaa maa nangu di nga ma daw ba laal ma ci sama mbagg mu ne ko si la dawee dàqee ko mu ne ma dàqee ko waaye bi may romb naa nag bu weex waaye tool bi mu nekk dara nekk fa waaye romb naa nag bu xonq tool bi mu nekk mu ngi fees tepp ak maanaam ñaax yaa ngi fay verte waaye nag baa ngi wow koŋ si la ko ne jigéen boobu mooy àdduna
da lay dawloo ba nga bëgg a dee waaye aka moo am ful la balaa ngaa dee lépp lum la may dina ko nangu. mu ne ko ak lan mu ne ko gis naa benn nag bu weex boo xam ne mu ngi ci tool boo xam ne tool baa ngi wow koŋ waaye nag baa ngi suur. mu ne ko ñooñi nga xam ne dañuy tudd yàlla foo leen gis ñu ngi sol lu set sol lu yiw rafet leer nañ ak tudd yàlla ngir doylu gaa yoruñ lu fees tepp waaye ñu ngi sak ak sutra ak mbëggeelu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te gisuma lu ko ëpp. mu ne gis naa beneen tool nag bu xonq bu fa nekk waaye nag bi de tool baa ngi fees tepp ak ay ñax waaye nag baa ngi wow koŋ. mu ne ko nag boobu lan la mu ne ko nag bi nag boobu mooy niti bakkan yi moo xam théâtre kat yi la moo xam musiciens yi la ñi bëgg àdduna waaye gis nga àdduna lu jeex rek da ngay yóotu beneen doo ci musa doylu parce que ñoom loolu rek alal rek la ñuy xëccoo alal rek la ñuy reyante moo tax ñu bàyyi ci xel moo tax mu ngi leen a wal ansri maa ngi gën ci jamono ina insaan naka doomi aadama yi li fi xusirin am na ñoo xam ne aji perte lañ ila lazina ndere gaañ yi nga xam ne amanu gëm nañ wa amilu ñuy jëf saalihatan jëf ju baax wata waasaw ñuy dénkante bil xaq ci dëgg wata waasaw ñuy dénkante bi sabri si muñ. kon mbokk yi ñu ngi jël leçon boo xam ne nii ñun ñëpp war nañ cee jàngee yiñ doon jàng yi passé yëpp da lay naan lii da nga ko war a ba waaye lii mu la bëgg a jàngal nii nag dafa xaraam ci yow. mooy lan mu ne wa yaxrumu aleyal kasibu araamal nañ ci jullit fen te boo bàyyee xel jàngoon nañ ci ginnaaw waylun li yawmaizin lil mukazzibin mbugal bu rëy mu ngeeg fen kat yi te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na fen day wàññi wërsëg yàlla daf ko araamal ci yéen. soo ko buggee xam na nga jëflanteeg man wax ma lu dul dëgg su ma ko xamee képp ku ma gis mu jëm ci yow damay naan kii du waxkatu dëgg loolu rek kon tëj na sa bunt. bëri na ku nekk ci jafe-jafe kenn liggéeyu ko fen moo ko yóbbee. mu ne wal xiibatu ak jëw foofu dañ fay taxaw jëw mu ne ak jëw te Baay Ñas nee na tukki na fu ne ci réew mi si àdduna gisul benn dëkk bu buggee diine ni Sénégal waaye lenn rek a leen yàq jëw. fu ñaar toogee rek commencé tudd ana sa waay lu mu jëlee tukki ba an sa waay temps yi de dégg naa dafa yor temps yi yorul dara gis nga jëw rek fu ñaar te alxuraan balaa ñoo naan li xadis wa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alxuraan nee na wala yaxtab baxdakum baxdan an yuhiba ahadukum an yaqula laxma aqi maytan fa karihtumuhu wa taqullah inna la tawabun rahim. alxuraan mu ne kenn ci yéen bu mu la maanaam ñenn ci yéen buñ toog di jëw ñeneen ñi bu leen toog par ñaar ngeen ne nañ jëw kenn bu leen toog par ñett ngeen ne nañ jëw kenn. mu ne la ndax kenn ci yéen dina bëgg mbokk yi may seetaan bàyyi leen xel bu baax li ma leen di wax tey yéen laa ñëwoon mu ngi lay naan ndax kenn ci yéen dina bëgg mbokkam muy lekk yàpp moromam bi nga xam ne dafa génn àdduna. te buñ la nee nit mu ngi lekk yàpp bu meddi loo ciy teg cam ak a salte pourtant yaa ngi koy def nan nga koy defee yaa ngi jël sa làmmeñ di wax ci nit ki kon yaa ngi koy lekk léegi booy wax ci nit ki yaa ngi jël sa deret maanaam yaa ngi jël yàppam di koy lekk te mu ne la na ngeen sib loolu na ngeen daw loolu na ngeen bañ loolu bu leen toog mukk di lekk seen yàpp morom boo xam ne dafa génn àdduna rafetul ci yéen jekkul ci yéen te waru leen def loolu. wattaqullah mu ne na ngeen ragal yàlla naka yàlla de mooy aju delluwaay gi dundu gi lu mu jeex neex-neex bàyyil xel da nga koy nettali ñi la fi jiitoo ngi fi ñi la gënoon a taaroo ngi fi ñi la ëppoon alal a ngi fi anañu ñi la fi gënoon a bëgg yàlla ñu ngi fi ñi la gënoon a njub ñu ngi fi anañu ñoom ñëpp dañ fiy nettali seen i mbir yow tamit foofu nga jëmbul yaakamti tawaabun rahimun waaye yàlla nag mooy aji jéggale moo tax mu ne yonente mu ngi waxaat yonente mooy wax fii nag mu ne xaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iyaakum wal xiibatu fa in al xiibatu azadu min al zinna inna rajulan xad yasni wa yatuba fa yatuba lahu alayhi inna sahibal xiibatu la yaxfiru llahu taala lahu xata yaxfira lahu sahibahu allahu akbar yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di moytandikoo jëw bu dee xamoo luy moytandiko yonent yàlla mu ne mu ngi lay avertir boo dégguloo mu ne mu ngi lay bàyyiloo xel na nga def attention
mooy lan na nga def attention ci jëw baaxul mu ne ndax kii jëw de jëw moo gën a màgg njaalo ak njaalo li muy foor jëw a ko gën a màgg mu ne ki nga xale bu góor bi nga xam ne mu ngi njaalo de su tuubee yàlla dina ko baal te kero jàngal naa la ne amul benn bàkkaar bu gën a rëy góor jël toq maniyam dugal ko ci jigéen boo xam ne du jabaram amul benn bàkkaar bu ko gën a rëy gannaaw bokkaale yàlla dégg nga mu ne kuy njaalo bu tuubee de yàlla dina ko baal waaye ki nga xam ne day jëw yàlla du ko jéggal de lu dul mu dem ci ki nga xam ne kooku la jëw te foog naa te am na ñoo xam ne rëy nañ dugg ci kër ni ne ko di waxoon naa la léegi kon nañ ko ba du métier ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel moo tax mu ngi lay naan kon jëw nañu xam ne lu xaraam la mu ne wal namimatu ak rambaaj namaamu laa yadxulu janna rambaaj du dugal jana rambaaj mooy kan mooy koo xam ne bëggul benn diggante baax bëggul ñuy ànd bëggul ñu juboo bëggul ñu benn déedéet ngeen baal ñu àq mu ne wal kibru ak rëy képp koo xam ne lu tolloog pepp sànqal mu ngi ci yow ci rëy yow doo dugg aljana na nga ci bàyyi xel mu ne wal ujbu ak yéem jëf maanaam yéem sa bopp ci sa xam-xam wala yéem maanaam bu taxutoon man dara du sotti wala bu taxutoon ak man lii du baax wala nga yéem ci sa bopp ci sa alal wala nga yéem ci sa bopp ci sa melokaan wala nga yéem ci sa bopp ci sa xam-xam wala nga yéem sa bopp ni ngay defee ni ngay jàppale sa famille waxu mu ne wa riyaa u ak ngistal wa sumxadu ak déggtal maanaam déggtal loolu nañ ci mu ne wal xasadu ak iñaan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na gis nga iñaan day lekk jëf comme no safara di lekkee matt mujjee doomitaal iñaan noonu lay lekkee nit te sax am na xadis bu la ne alxasudu laa yasudu ku iñaan du doon sang te sax ku iñaan day ñaaw rek foo ko fekk xol ba yére bu mu sol moo ëpp ko dàll bu mu sol moo ëpp ko te hôpital boo dem am na fa lan hôpital boo dem yàlla xam na ne am na fa ordonnance parce que lu tax moom mooy waral loolu moo tax parce que buggul kenn am jàmm buggul kenn jub buggul kenn am lu baax moom lépp daal ci boppam la ko yéene mu ne wal buxdu ak nay baaxul de bàyyi leen ci xel de waru yaaw fadili ak xool bëtam gëneel koo gis rek foog ne yaa ko gën déedéet loolu njuumte dëgg la si màndiw nga njëkkee ci medd ngay mujjee yaag nit ñeeyam loolu yàlla wërsëg la rek jotewut ak leneen mu ne wal xamsu wal lamsu ak piisu ak regeju loolu nañ ci bàyyi xel am na ñoo xam ne tey buñ la yoo da ngay dem man de am naa fulla boo ma nee piis du ma la wuyu mu ne wala basu ak fo tilka aaya wa qur'aanin ربما كفروا لو ذرهم تمتعوا فسوف يعلموا ما قرية إلا معنا تسبق من أمها وما يستأخر وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي ملائكة